dal leen ak jàmm ñu xëy tàqan yéenekaay xëyandoo naka tàmbale ko grand play yéenekaay moom mi naka dikk na ci prise bu mag maanaam douane bu Kaolack naka dal dee teg loxo lu toll noog nag 25 kilogrammes de cocaïne saisie nag la drogue à une valeur de 2 milliards maanaam defkatu ñaawteef yi moom drogue la ñu yoroon bugg koo dugal ci réew mi nag waaye naka douane bu Kaolack ak seetlu ba nga xamante ne am na ko ci lañ dal dee teg loxo naka 25 kilogrammes de cocaïne boobee nga xamante ni si ñoo ngi ko bëggoon a jëmale rek foofee ca diwaanu Kaolack l'indépendant yéene dikkaat ci leneen moo di budget financière naka bi nga xamante ni moo am ci fonds force covid 19 yeewi mais le procureur devant ses responsabilités maanaam ñoom yeey waa yeewi askan fi mu ne nii naka procureur la ñu bëgg rek mu dal dee àddu ci mbiri moom ndax boobu ak léegi ñu ngi ci tekki tekkaaral motion de censure yeewi itam weddi na bu tëddi suuf ki nga xamante ni moo di wàllu bi nga xamante ni dañu waxoon naka amul leen loo xamante ni si boole nañ leen naka ci mbir moomee moo tax naka ñu ci seen bopp yéene kaay bi xëy na see dikkaat vox populi dikkaat ci leneen moo di PDG Ecotra nag moom mi nga xamante ni si dañ ko escroquer nag maanaam naka dal di koy njuuj daal di tolloog 5 milliards ndax bëggoon a jënd rek ab banque foofee ca Togo yéene kaay bi naka ka nga xamante ni moo ko booleeg moom di Zoukrou Laye Sow naka si jamono ji naka daanaka naka moo ngi ko plainte naka fi mu toll nii ñu ngi ko defeere ci dik naka di ki démb la bénéficier ab retour de parquet rek boo xamante ni si moo ngi ñaan rek ab médiation pénale nag gestion du rapport de la cour des comptes nag quotidien yéene kaay ci la dikkaat naka Macky Sall sous pression fi mu ne nii naka daanaka booy xool jaaxle dëgg la def de ndax yeewi askan moom ñoo ngay sàkku ci parquet bi rek mu autosaisiru bennoo nag moom prendre na acte ci li nga xamante ni moo xew rek ci wàllum njuuj njaaj bii ñu tudde naka ci affaire rek li nga xamante ni si moo di fond force covid 19 te daanaka xaalis bu bëri naka gars yi daal di koy lekk rek luubal ko dem seen yoon rapport cour des comptes moom le si lourd silence du gouvernement nooy ne ko yéene kaay bi direct news xëy fësalee nee naka parti pataral gu rëy gi nga xamante ni moom la gouvernement bu Sénégal nekkee ci jamono ji ndax boobu ak léegi dégguñ ci mu yëy yàbbi waxut ci defut ci yéene kaay bi l'observateur dikkaat naka si waxtaan exclusif ak ki nga xamante ni si moo di Mansour Faye moom naka bokk na si nga xamante ni dañ leen a tudd ci wàllum njuuj njaaj joojee Mansour Faye moom uvuur na la fa naka ubbi na safara si naka si jamono ji la mu xam le suñu naataange moo di mbir mi xew naka munu cee noppi ndax faaw nag mu jox dëgg ak honnête personnes yi nga xamante ni si ñoo nekk ci mbir mi te ñu tudd leen nag ci waaye jàpp na nag am na loo xamante ni sax buñ koy wax tegul fenn ci ay base yoo xamante ni si daanaka xel mu ne su ko nangu loolee jekkul jaaduun moom Mansour Faye mooy àddu ba léegi de ci biir yéenekaay bi nee na am na si ñoo xamante ni si ay casquette politique lañu moo nëbb nekk ci gannaaw institution yooyu pour rek jéem a fexe ba ñu atteindre seen objectif maanaam ñi nga xamante ni ñoo joxe Cour des comptes moom nag jàpp na ne amul leen loo xamante ni si wér na ci ndax jàpp na ne ñooñee nga xamante ni ñoo ko dal dee def dañoo am ay agenda politique yoo xamante ni dañ koo bëgg a fësal moo tax faaw ñu jaaree loolu ci jamono ji la mu xamle rek moo di moom nag tiitul dara xelam dal na ndax la mu xamle rek moo di bi ko président Macky Sall interpellé ci marché ceeb boobee nga xamante ni mu ngi tolloon ci 2,5 milliards la mu ko xamle rek moo di lépp la ca war nekk dina ko ci def moo tax ci jamono ji moom Mansour Faye ne tiitul xeful rombut leen loo xamante ni si dina ko si jaaxal yéenekaay bi di kaat ci foofee ca buntu Pikine daanaka nag accès la boo xamante ni band yu mag yëpp foofu la ñuy jaar bés bi le jour di kaat naka ci absence de suite judiciaire bi nga xamante ni moom la ñu nemmeeku ci rapport au corps de contrôle yi procureur obstacle la ko tuddee projet boobee da nga xamante ni parquet financier bi nag dal di koy def daanaka booy xool nag lépp la ñuy xëcc ba mu baax rek dal di koy ranger ci tiroir yi Sénégal a ngoog de fàtte rek enquête yéenekaay di kaat naka ci leneen te moo di enquête na bu gis naka état de bande de biscule bi nga xamante ni si jamono ji moom la nekkee maanaam nag yokku na doole ci ay arrestation yu bëri yoo xamante ni gis nañ ko ci réew mi daanaka nag bi ci mujj mooy bu Pape Alé Niang jàpp-jàppaat nag yéenekaay bi ne brigade cybercriminalité nag ak DST daanaka booy xool moo di bras armé yu état opinion nag reste divisée sur cette vague de arrestation yi nga xamante ne ko nañ ko ci jamono ji Felwine Sarr nag la mu xamal moo di moo ngay dénoncé bu baax a baax acharnement judiciaire bi nga xamante ni si moom la ñu teg ci kaw Pape Alé Niang libération yéenekaay dikkaat ci leneen te moo di wàllum njuuj njaaj bi nga xamante ne ko nañ ko ci crypto monnaie bi lu tolloo ko 700 millions yoo xamante ni si dañ koo sàcc ci ay lu ëpp ñaar téeméer ci ay sénégalais ca centre escroquerie nag boo xamante ni si daanaka nag booy xool échelle ba yéeg na rek PDG bu crypto monnaie moom mi nga xamante ni moo dal dee investir foofee naka teg nañ ko loxo nag comment nag naka la victime yi ak nombre bi nga xamante ni moom la ñu nemmeeku ci ñoom naka teew daka di yéeg booba ak léegi nag ñu dal dee dugg ci investissement yoo xamante ni si en toc la laas quotidien yéeni kaay dikkaat ci wàllum politique te xam ne naka présidentielle 2024 Benno Bokk Yaakaar ci jamono ji moo ngi daas ay ngànnaay bu baax a baax maanaam daas fanaana la nekkee ñoom nag ñoo ngay waral li nga xamante ni si moo di élection président 2024 ni ki ëllëg nag lañ war a amal ab séminaire ngir rek teg seen feuille de route bi nga xamante ni moom la ñu war a doxalee bu wàcce rek li nga xamante ni moo di élection 2024 ñoo ko dékkandoo jaa ngeen jëf ba ëllëg